أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكي نoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko ñu ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq borom nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki ñu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi ayuba radiyallahu anhu anna rajulan qaala linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam axbirni bi amalin yudxiluni aljanna qaal tacbudullah laa tusrik bihi shay'an wa tuqimu salaa wa tu'ti zakaa wa tasilu rahim muttafaqun alayhi abu ayub yal na yàlla dolli ko ngërëm moo ne benn waay moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko axbirni xibaar ma bi amalin ci jëf yudxilunil janna joj dana ma dugal aljana qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko taabudullaha jaamul yàlla dangay jaamu yàlla laa tusrik bihi shay'an te bul ko bokkaaleeg dara wa tuqimu salaa dangay taxawal julli wa tu'ti zakaa dangay génne asaka wa tasilu rahim dangay jokk mbokk nga xam ne yii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dénk wéetal yàlla jaamu ko bañ ko bokkaaleeg dara ak taxawal julli ak génne asaka ak jokk ak mbokk nga gis ne bi mu waxee wéetal yàlla bañ ko bokkaaleeg dara taxawal julli lam ca teg mooy génne asaka kon lépp day jëm ci xaddis yi ci fàttaliwaat bu baax lii di azaka nga xam ne jamono boo xamee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na lu mel ne julli da cay daal di teg azaka kon ku mu war nga bàyyi xel ne farata la yoo xam ne danga ko war a def ak ju yell nga génnee ko jox ko seeni woroom kon képp ku yàlla dénk alal te azaka war ca nanga ko bàyyi xel yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu ila al-islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh